mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Ousmane Sonko moom dana xam ne dana ma rey wala ma rey ko mais réew mi dana defaru. xam nga toog def sa discours bu rëy yaakaar ne yaa si nekk gone gu ndaw ñu ne la da ngay fen. suma doom bi dafa ñëw fekk su ma nekk sac bu noir bi ma teg ko mu ne ma mais papa j'ai vu que ce sac là est toujours là ça bouge pas ma ne ko oui c'est mon sac pour la prison. ziar bu baax a baax Bougane Gueye Dany la ñuy dem déglu ji gars yi nee nañ moom mooy Sonko numéro 2 quoi ngeen baal ma nag ci li ma koy jéem a tikkaleeg Ousmane Sonko mais nañ seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. yàq réew mi moom dana xam ne dana ma rey wala ma rey ko mais réew mi dana defaru. su muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. moom Ousmane Sonko bu yóbboo na xam ne lu mu ko yaral pour yàq réew mi parce que yàqul réew mi parce que dafa bëgg dafay yàq parce que dafa cuune dafay yàq parce que xamul day yàq parce que mënul day yàq parce que amul xam-xam pour li ñu bëgg ci réew mi mën ko matale. lu mu ko jaral nag pour mu mën a yàq réew mi moom dana xam ne dana ma rey wala ma rey ko mais réew mi dana defaru incha allahu donc ñu ngi inviter les forces vives que ñu boole seen doole pour que élection yi ñu jëm ñu jox majorité opposition te yaakaar naa ne suñu campagne sax mën naa bañ a metti man de wax naa leen nee naa leen wut leen ay son yu bari rek yu baax yoo xam ne moom sëñ Ngundu ak waajale seen son rek ngay teg moom moo ko wax réew boo bëggee mu dox opposition bi ngay jox assemblée ñoom ñi nguuru nga jox leen exécutif bu ko defee ñun ñi nekk assemblée ñun opposition bi dinañ mën a contrôler l'action du gouvernement et li ma wóor mooy bu ñu jëlee réew mi dana dox parce que nag dafa am ay nit ñoo xam ne ay nit ñu jar a bàyyi xel lañu ay nit ñu am parcours quand je vois une Anta Babacar Ngom mais ku wane preuve am la quand je vois un Thierno Bocoum mais ku am xam-xam la ku wane preuve am la quand je vois un Tas Thierno Alassane Sall mais nit ku am probité morale extraordinaire la quand je vois un Pape Djibril Fall c'est un jeune qui a montré que amul yox-yoxi am na mérite te mu bëgg na Sénégal donc il y a des jeunes qui sont là qui sont une alternative crédible suma doom bi dafa ñëw fekk su ma nekk sac bu noir bi ma teg ko mu ne ma mais papa j'ai vu que ce sac là est toujours là ça bouge pas ma ne ko oui c'est mon sac pour la prison. ah non ñii fi ne ñii ñoo gën a nekk musiba Macky Sall parce que li Macky Sall doon seet kus néew ci dara ñii dañu rusul dara xam nga nit boo amul xam nga Macky Sall sax boo demoon ba gis ne Macky Sall def na lu mu warul def nga ne xaaral ma dem xooli Thierno Madani wala xaaral ma dem Louga ca Thierno Béchir wax ak moom mais ñii koy waxal amuñu sëriñ wéeruwuñu fenn kan ngay waxal. La preuve on nous parle de Cheikh de Ousmane Dia de Omar Diagne mais Omar Diagne ku ne xam na la mu daan wax ngeen baal ma sax ci li may tudd turam parce que pour man wax dëgg yàlla jarut tardé wu mais Omar Diagne li muy wax ci këru diine yi ñoom ña ko fal bàyyi ko ca poste ba mu nekk ba léegi mën naa nekk ci benn société moom sama kër man jël la sama signature teg la fa nga jàkkaarloog samay kilifa naan ma ñii gëwuma leen duñu sama référence dootoo ko nettaleeti parce que booy ñëw suba doo dugg yow. ñaata émission mi ngi def ay émission ba léegi kenn lijjantewu ko lu dul nee na dañ naan ko da ngay fen. ah loolu lañ koy wax waaw day wax bay bëgg a dee. non nañ ko bàyyi di ko wax. nee day wax bay bëgg a dee kenn ni ko da ngay fen xam naa dañ koy woo téléphone. xam nga toog def sa discours bu rëy yaakaar ne yaa si nekk gone gu ndaw ñu ne la da ngay fen. nañ ko bàyyi di wax loolu wax dëgg yàlla nañ ko bàyyi wax ndax kilifa la. waaw dëgg la dëgg même ak kilifa bu toogee di fen ba xam ne day fen it yow mi nga xamante ni doo kilifa. da nga ko war a bàyyi ak ay fenam. waaw dëgg la waaw. liñ mën ak moom mooy dem mag daal kenn du ko waxal tuddale yooyu. mag boo amee addiya ma jox ko boo ko amul nga toog sëriñ bu dee mag nga warmaal ko man de du ma ko wax da ngay fen ginnaaw nag moom nee na nit ñaa ngi naan ko da ngay fen ah na ko lijjanteeg nit ñi man de du ma ko wax
jaajëf gars yi maa leen di ziaraat bu baax am ngeen jàmm gars yi ngeen baal ma nag mais boo leen déggee ma ne Sonko numéro 2 dafa am lu ko warul quoi mais balaa ñuy continuer sama gars yi abonné leen di aimer di partager vidéo bi démb nag defuñu vidéo quoi dañoo xawoon génn tuuti yéen a ma gën a xam sama gars yi bu leen fàtte nag di abonné dégg ngeen a tey Bougane Gueye Dany lañ leen indiloon tey déglu ngeen bu baax a baax Bougane Gueye Dany mais Bougane yow li nga bëgg a ñooti dafa teel si yow lan nga bëgg a ñooti dana ma rey mbaa ma rey ko yow Sonko de ne Macky Sall dana jël sama bakkan mbaa ma jël bakkanam yow nga ñëw ne Ousmane Sonko dana ma rey mbaa ma rey ko mais Bougane bàyyi di Sonko lu chaque jour ma wax leen ko sama gars yi Bougane nee leen ko mu bàyyi di Sonko lu Sonko du Bougane du Sonko Bougane lan moo fi jar ay reyante quoi instant bii lan moo fi jar ay reyante Bougane teel nga de tey nga dallu ba si kanam quoi xaar li des bëri na torop boo ko naree jàppee nii ba 5 ans Bougane li ma jaaxal ci Bougane dafa yaakaar ne moom am na mbooloo wala sama gars yi man maa yëgul li xew Bougane dafa am ay nit Bougane yow amoo nit ñu la topp Bougane léegi yow nga ne dangay ñëw quoi xeexaat Sonko non Bougane comprendre ne dëkk bi Sonko lañ àndal ndaw ñi Sonko lañ bëgg mais Bougane pour lan nga ñëw di jéem a tëkku Sonko quoi dana ma rey mbaa ma rey ko loolu kañ lay doon yow ñëwoo génn ci terrain bi di xeex kon Sonko fan la lay reyee wala yow fan nga nar a reyee Sonko quoi wala yow sa làmmiñ bu foo rek nga nar a yor yow mënoo génn loo kenn ba mu génn yow Bougane mënoo wax kenn génnal ba mu génn yow doo génn yow kon affaire nu mu nar a demee wala sa làmmiñ bu ñaaw rek nga nar a yor di wax lu la neex di saaga xas nga Bassirou Diomaye Faye nag yàq nga ko lu mul ni xame Bougane non Bougane li nga bëgg duñ la ko yombalal de dangay nekk ci opposition ba ci kanam Bougane dangay opposé wul Bougane te loolu kenn terewu ko fi nee nga pare nga quoi pour dem prison teg nga sa saag bu ndaw wax nga say wax nee nga sa doom dafa gis saag bi sax góor foofu noonu mu laaj la nga ne ko saag bi pour prison la quoi kon nii pare nga quoi pour dem prison Bougane ku la yóbbu prison doo dem de kenn du la jàpp kenn du la tëj fii lañ lay bàyyi quoi fii lañ lay bàyyi ci opposition bi lañ lay bàyyi ngay def lu la neex waxal lu la neex quoi yow tiitaloo ñu sax Bougane yow tiitaloo fi kenn pour lan yow nga bëgg ñu jàppale avant élection bi pour lan Bougane foog ñu natt sa doole boo xam yow Bougane li ngay ngaamu di wax yëpp ndax dëgg la wala du dëgg foog ñu natt la xam yow sa daw fan la toll Bougane yow ñi ngay liggéeyloo seen TV ñi ngay liggéeyloo des médias sax gëmuñu la yow bilaay su fekkoon ne gars yi dañuy voté ba pare ku nekk ñu xam kan la voté Bougane waa seen TV su fekkee ñaari nit fekkee dana am ñu la fa voté ñaari nit kese lay doon wala ñett mooy sa njaboot quoi ñoom ñoo lay voté mais pas ay journalistes yoo xam ne ñoo ngi li Kader bi nga xam ne moo gën a dof ci dof ñi sax xam naa du la voté moom ndax moom bëgg na lu baax Bougane yow nga ne yow Sénégal ngay liggéeyal quoi nga ne da nga bëgg Sénégal jëm ci kanam ba pare yow doo fay impôt boo ciy tëj sa compte loo am bénéfice dugal ko sa poche yow doo fay impôt doo fay say liggéeykat lu mat kon Bougane yow ban Sénégal nga bëgg wala sa poche nga bëgg yow Bougane nag dafa jot ñu waxante dëggu quoi yow fi dayo bi nga yóbbu sa bopp Bougane wax dëgg fa yàlla eggoo foofu Bougane wàccal affaire yi tuuti wàccal affaire yi fi ngay ñoot li ngay ñoot yi loolu moo egseegul si yow wax naa la ko doo Sonko Bougane xamal sa bopp Bougane xamal luñ la waxul jeunes yi topp ñu la bëgguñu la yow daal benn ñaar rek yow nga génn di wax di dal ci kaw Sonko ki nga xam ne moom la àdduna bi gën a bëgg benn ñaar rek nga dal ci kaw Sonko ki nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg nga ne quoi yow foofu ngay def sa yoon quoi pour jaar foofu pour yéeg billaay Sonko bu ko may loolu bu ko may buntu boo xam ne dafay jaar quoi pour yéeg Assane Mesere wax na ko nee na kilifa boo xam ne bu toogee wax a wax bu pare xale bu ndaw génne ne ko de yow dangay fen quoi Bougane li nga waxat dara du si dëgg dara amu si dara du si dëgg fii bu fekkee nii nga ko nar a jàppee moom gëm naa da nga sonn trop
te dina metti si yow torop tamit su ma buggaan daal su ma amoon lu ma lay conseil daal mooy defal ndànk dalal affaire yi yaa xamtiwul quoi affaire yi yaa xamtiwul ñii defaguñ fi sax at te nar nañ fi def 5 ans benn mandat kon xawma lan moo fi yar xërti bi ba naan dinaa ko rey mbaamu rey ma lan ngeen jote quoi laa xamul lan nga joteeg Ousmane Sonko boy ba ci reyantu quoi ba reyanti nar si am lan ngeen jote Bougane te ngaa dalal sa xel nit yaa mën a dalal sa xel de mais kenn mënul dalal xelu jàmbur waaw xamal ne nag li ngay ñoo di egseegoo si affaire des na moo ngi si kanam jaajëf sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo abonné leen di liker jaajëf sama gars yi